xéewal ku ko soob ci àllaaxira moo tax mu ne wal fajri gëñ naa ci bépp fajar man yàlla wala yaalin gëñ naa ca guddi ya ashrin yay fukk ñii ne fukki fan yi mujj ci weeru koor ñii ne fukki fan yi njëkk ci weeru muharam ñii ne fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski maa ngi cay gëñ wa shafi gëñ naa ci lépp lu tollantiku wal watri gëñ naa ci yàlla mu wéet mi ci lépp rek su ko defee tamit watri mooy yàlla su ko defee wal layli gëñ naa ci guddi isa yasri ba muy baagante hal fi zalika ndax nekk na ci loolu ma tudd qasamun ak ngëñ li fi hijrin ñaal borom xel ndax moo ko mën a jëriñoo ku ndax loolu ma nekk xam ngeen ne ma gëñ xam ngeen ne gëñ gu foor la waaye nag gëñ gu foor gi ki mën a yëg ne gëñ gu foor la mooy borom xijru nga xam ne xelam mi dana ko protéger ba du def lu defuwut xelam mi dana ko dimbale ba mu def lu mu war a mën a def li fi hijrin gannaaw bi mu gëñee ci lii nag mi ngi nettali ay jaar-jaar alam tara kayfa faala rabbuka bi aadin aad mi ngi njëkk maanaam aad mu njëkk ma xisa bu gudd la ci nettali bu ca bàyyeekoo ci aad dana tudd beneen kàccoor bu ñu tuddee nit yi samuuda yàlla yónni woon ci yoon saalixu bu ca bàyyeekoo dana tudd firaaw nag kàccoor borom ñeenti daaj ya xam ne ku ko weddi rek mu jël sa ñaari tànk yi yeew bee ca daaj bale bee mu daaj ko fële jël sa ñaari loxo yi pàndar la di la tàngal ci naaj wi loolu la defoon maanaam sayyidatuna maanaam asiyatu bam ne rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min firawna wa amalihi loolu la doon wax yàlla nga ma musal ci firawna ak mbugalam mi muy def su ko defee kon nag ñeenti daaj la yore woon ku ko weddi rek ko képp koo xam ne daal jubóo moom ca la nekk rek mu jël sa ñaari tànk yi ubbi ko ba mu ubbeeku mu yeew bale fële yeew bale fële yeew loxo ba fële yeew loxo ba fële waaye xam na ne yàlla rek kay buur nit ñi ku leen di sonal wallahi daga dajeeg mbugalam yàlla bindu nit ñi pour ñu toroxal leen kon nag ku bëgg a toroxal jaami yàlla yi yàlla dana toroxal bëccëg ak ndara ci kàmm te doo ci man dara moo tax tamit yàlla xëy na ko toroxal moom ak nitam ña tey fu mu ne nii ma nga safara te mënu ca dara lu ko yóbboo doon jéem a toroxal jaami yàlla yi léegi nag li muy nettali boo dégg mu ne aat moom ci boppam dafa amoon ñaari doom kii tudd Shadid kii tudd Sidaat Shadid dee bàyyi fa Sidaat nag da doon jàng téere yi jàngale aljana ca téere yi njëkkoon a wàcc ca yonantu ya ba mu jàngee aljana daal mu xemem ko nag bëgg a tabaxal aljana mu ne day toppandoor aljana yàlla waaye da koy defee fii ci àdduna aljana ku ko bëgg a toppandoor yàlla doo ko mën defee ci àdduna du méngoowut fondation bi fondation wu aljana maanaam suufu àdduna attanu ko moom nag loolu la bëggoon mu ne aljana dégg naa yàllay wax ay njegenaay wana maariqu masfuufatin tey ma defari ay njegenaay wax na fi tamit aynun jaariya tey ma wut ay sewnde piscine yu dul jeex lépp lu yàlla tudd rek ci aljana ay satoog yu mel noona yëpp mu defar ko mu jël nag ay liggéeykat yoo xam ne ñu màcc lañ ci liggéey moom nag bokk na booba yàlla may na ko doole mu def lu mel ni téléthon di sàkku ndimbal lu waaye am ci or ñi am jama ñi am wurus kenn ku ci nekk andil ko mu sémbu nag sànce ba ci àddan la nekk ba mu ko sémboo nag jox ko entrepreneur yi ñu war koo liggéey ba rek diire na 3 téeméeri at mu ne nañ ko tabaxal junnee étage bu nekk na muy mel ak moromam duñ nekk benn ndax booba junnee ministre la amee woon ministre bu nekk war a yore étage ak boppam waaye dana xam ne yàllaay buur mu tabax lu loolu 3 téeméeri at sànce ba pare ba mu defar sewnde ya defar buntu ya bañ foo ne mel nañ war a mel mu déparé fi waaj ak gàngooram ga na day seeti nag war a immigré sànce bu rëy bii nag ba mu demee ba ci yoon dara desut lu dul doxab 24 heures guddeeg bëccëg rek moo ko teree yegg rek yàlla xaacu ëbal Jibril mu xaacu foofa ñoom ñëpp ñu dee ak soldaaram ya soon nañoo gis maanaam sànce ba adduna du mat foofa nag ñu ne boo demee ci mu arixuuna ñu ne da yàlla da ko réeraloon ci àdduna bi ba léegi sax dafa réer moo gis ku ne gis naa ko lu dul ci jamonoy Muawiya tafsiru xaasi na koy nettali am na koo xam ne gëlëm moom moo ko réeroon mu dem di ko seeti ba mu koy seeti rek ba de carax ci biir dëkk bi ñaari porte yu mag la amee kenn mënu laa wax rafetaay ba ak taar ba
moom nag mu yuuxu génnee ngànnaayam fon dafa am ñu fi nekk jël matukaayam déggul dara gisul ko dugg gisul ko génn mu fëgg kenn fëggul kenn génnul mu ne carax ci biir tijji dugg ci biir ba mu duggee nag xool la muy xool gisul kenn mu tibbu ca wurus wa nag lu bëree nag sàcc ko war koo yóbbuwaale ba mu ñëwee nag commencé di saalik ne man nag daal wax dëgg yàlla dem naa aljana fii mooy aljana ji yoon yàlla wax yëpp ndekk fii la nekk ci àdduna wallahi dugg naa fa nit ña coow bu ne fi ma demoon aljana la Muawiya wolu Kaab ñëw nag ko xam histoire la mu laaj ko ne ko ndax dafa nekk ci àdduna benn aljana benn waa ji doon tabax nangam ak nangam wax ko ni ma ko melalee rek mu ne ko aha kay irama zaatil imaad la lu rafet la lu taaru la wax ko histoire beeg fi waa gi jaar ak ba tabax ko nam mel ne ko liñ jàngoon sax yow bala ngaa génn àdduna ci sa xilaafa gi dana am ku gëlëmam réer woon mu war a dem seeti ko ba dugg ca place booba kooka doog xam gi dana am benn xaafu maam yàlla ak ci yéenam yi ba mu waxee loolu mu gestu rek ne ko est-ce que du kii sax fekk waajooju doon laajte ma ngi ca pegg ba mu ne ko mi ngi nii moo ma doon wax lii léegi ba tax ma woolu la kon place ba ñu ne yàlla da ko réeral ci àdduna bi mi ngi fi ba tey waaye tubaab yeeg li ñuy mën a gëstu ak li ñuy mën a seet ak lu nekk ba tey gisaguñ ko ba demee gi téere bu ñu tuddee atlusul Qur'an téere bu yéeme la fenn fu ci nekk dana ko tudd place ba actuellement fu mu nekk mi ngi ci àddan boo demee ba léegi gisaguñ ko trouvé place booba ne fii la mi ngi mel ni rek li dal fële Yaajuuj ak Maajuuj seen saddma ba léegi trouvé guñ ko bu ne ba yaa dinañ war a tukki ren danañ war a trouvé yooyu kon tubaab yi seen sob yeeg yooyu yëpp nag yàlla daal dafa wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna yooyu loolu lépp ci la bokk kon nag dafa indi misaal ci ñett ñi gënoon a kàccoor lëmbee àdduna bi ñëpp toroxal naa leen kii Firawna la kii niti Samuuda yaag seen ponkale yaag di yetti doji di ci dëkk kii nag mooy iram zaati imaad ji moom lay wax si nii niti aad ña moo tax muy wax yonentu bi ne ko alam tara allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ngi ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul Qur'an yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyer message WhatsApp incha allahu rabbi di nga si jot